ñuy naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi wuró wa dem na këng mbàgg war na mbaa Les Échos yëgle kaay ne ma combat bi nga xamante ni moo defoon écho ci réew mi askanu sunu gaal yëg si ne démb lan ko bëri ci arène nationale di woon combat Sa Thiès ak rëg-rëg yëgle kaay gi ne càggi ruur gi nga xamante ni moo doxal ci diggante Sa Thiès ak rëg-rëg day ubbil yéene kaay na mu demee doy na waar de combat bi de jur na polémique bu rëy laa wax Les Échos yëgle kaay ne ma benn combat ñaari jël ma ni ñëpp gis nañu 4 appuis arbitre yi rek ñoo gisul 4 appuis mooy li Les Échos yëgle kaay xamle yëgle kaay gi ni ma moom kay bile combat ndax waa CNG laa wax di leen désavouer arbitre yi la waaw wedduloo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay arbitre am lu ci am ba des daal Sa Thiès mi nga xamante ni moom la ñu mujj daal waaye rakk ci Balla Gaye 2 moom Sa Thiès mook Balla Gaye 2 day jooy metti la ñu jooy ci seen kanamu yaay l'observateur yëgle kaay ni ma rëg-rëg mi ni woon kenn du ko mas a rijji kenn du ko mas a rëg-rëgee moom rëg-rëg mi kenn mënul daan de 4 appuis leer na lu ci am ba des daal Sa Thiès déposé na recours am di xaar ni ki tey jile am jile ña ne ca yóbbu vaar day bari na yëgle kaay gi ni ma waaye day am na ci ñoo xamante ni daanaka kenn yóbbu leen vaar ku ci mel ni asbar xam la mu waxoon lanu gis tiki mooy yow Abdoulaye Touré itam la mu waxoon leer na Baye Fallou Saloum bile cey bii combat yëgle kaay gi ni ma genn combat ñaari jël ci genn tàkkusaan loolu daa mën a ne kii daan kee daan bés bi le jour yëgle kaay ne li am ba des daal rëg-rëg la ñu jox ndam la moo ko fanaanoo laa wax sunu lamb yëgle kaay jàggi ruur gi yëkkati ci ay kàddoom ne benn combat ñaari jël lanu nemmeeku laa la wax rëg-rëg day daane na Sa Thiès ci bile combat moo ndax jël ba nga xamante ni moom la ko Sa Thiès daan leer na café daal balaa neex saf jar revue de presse du jour ko xam le ubbil yëgle kaay gi moom rëg-rëg daal fi mu toll ni tembe ne bëtam Sa Thiès nekkatu ci de ka ca nekk Balla Gaye 2 la nan ko jox Basiru Baabu naa am nanu ndam de dinañ dugal recours te ñëpp dinañ xam ne ñoom moom ndam li Tafa Gueye yëgle kaay gi ne yëkkati ci ay kàddoom naan waaye Sa Thiès daaneel na rëg-rëg looloo leer Bécaye Mbaye nga yëkkati ay kàddoom naan rëg-rëg daanu na de waaye na lépp leer rek Xaadim Njaay moom ba nu ko laajee la mu fësal xam le ko moo di arbitre daal mooy maître du terrain kenn du joxe bopp roccu làmmeñ tribune sport yëgle kaay ne ma lii nag dëgg bu am polémique ma ne ko tribune loo gis mu ni ma waaye rëg-rëg def na 4 appuis Sa Thiès daal dina déposer li nga xamante ni moom moo di ab recours am kaay ma wax la nag grand des arbitres national yi vandaliser nañ ko yàq nañ ko yàqet moom kay mujj na coow lu métti daal di am ca fa nga xamante ni moo di ca arena ba bu ñu jógee ca arena ba dañuy daw ca école ba yëgle kaay gi ne Ziguinchor day jàggi ruur gu daganul ga fa ne ca école ba laa la wax tax na gone yu bare bari daal di ëmb de léegi fa yëgle kaay ko xamle ma ne ko ñaata gone yi ëmb ca milieu scolaire ba mu ni ma 446 grossesse précoce lañ fa nemmee xama la ñi mata ëmb ñu ëmbal leen de ña matuta ëmb ñu ëmbal leen laa la wax mat na 446 élèves ëpptaloo tuy laa la wax ma ne jàggi ruur gu léewut gi le kay jur na musiba mbaaba kumba ca Ziguinchor libération yëgle kaay ni ma moo réew mi kay yëngu no kaañ dem ca Ziguinchor la fa xew a yéemata doy waar ab jaaykataku maçon wópp dëlëw seen coow la laa wax mujj na jur jëy xale bi jamaate da yëgle kaay gi ne 19 ans dong la am moom day nee na bokk ki nga xamante ni moo di waa ji sant Seck mu daal di faa doxee ñàkk bakkanam yëgle kaay gi ne ki faataate moom fi mu toll ni tembeeñ ma nga ca garda wii ma ne ci jënd ak njaay rek la nu jote ba lu nu mel xew lii de yéemane te doy waar mbir mu doy waar moo di jeu de ping pong ba nga xamante ni moo am ca sûreté urbaine libération yëgle kaay ni ma journaliste bii di Papa Ndiaye digganteem ak enquêteurs yi ak procureur bi jeu de ping pong dëgg lees si nemmeeku moom day niki altine gi ñu ne ci lañ ko fas yéene defeere ca parquet ba l'observateur ni ma kaay ma wax la ci Sidi Ahmed Mbaye ndongo daara la bu jaar kokki de waaye noonu la mën a footballé itam fi mu toll ni tembe mi ngi ci coow guddi gu bat sëtegul bekat lii la dara waralu ko lu dul ay vidéo yoo xamante ne am na ko ca Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba laaj ca fukki million te furaas te taxaw ni coow li furaas dalli xëddeen di coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr li fi xewoon ca mars du ñenn ñu dul njabootu fukki nit ak ñeent ya nga xamante ne ñoo ci ñàkkoon seen bakken yëgle kaay gi ne la famille des 14 morts ñoom day porté nañu plainte ca CEDEAO la seen plainte jëm wax ji bu nu ko yëkkatee ba ca CEDEAO loolu day wone ni ñëpp dañoo war a xam ni nguur gi laa la wax deful dara ci li nga xamante ni moo di mbir mi le ñoom ñi nga xamante ni moo di njabootu 14 morts yi day neeñu boobaak ndëgëni laa wax daanaka mat na ñaari at yoo xamante ni waxuñu ci dara laa wax ñun nag xamuñu ane lan moo tax état am ci ak patiral laa wax boobaak ndëgëni mbir mi war a leer te leeru réew mi quotidien yëgle kaay ne ma li leer ba leer mooy manifestation bi nga xamante ni kenn autorisé ko woon Guy Marius Sagna 13 activistes ya nga xamante ni ñoom lañ co jàppeen fi mu toll nii libéré nañu leen ka génn yëgle kaay gi ne wax li nga xam ni moo ko naqari ubbil Thiès Info yëgle kaay kooku El Hadji Cissé bee lay wuyoo moom day nee moo ngi ci réew mi tey ba ëllëg waaye nag am na lu ko naqari lool la ko naqari nag du leen lu dul laaj dagaan li nga xam ni moo di àq mag yelleefam ndax fi nga xamante ni moo di bureau de vote am centram saa su nekk moo koy daan élection yi ñëw moom mooy ne ca kanam ab goxam yépp moom la ñu jox bopp mel ni gaañi dañ koy won ginnaaw ci yenn ndomba tànk yi tax mu taxaw ni je suis bel et bien orange waaye nag balaa bi maa ko ci teg ngir ñu jox ma sama àq ak sama yelleef jox ma li ma yelloo
quotidien yëgle kaay ni ma ci jooja la jamono day Mody Gadiaga ma ngay valider 3e candidature njiitum réew mi président Macky Sall Les Échos yëgle kaay ni ma kaay ma wax la nag fi mu toll nii tembe ca assemblée nationale député yaa ngay recevoir seen indemnité 700 000 yi moom kay désormais ku ci nekk ci ñoom am nga lu mu dee salaire bu ñaari millions ëpp loo maa la ko wax ka nga xamante ni moo di entraîneur Sadio Mané ca Bayern moom day nee Sadio Mané fi mu toll nii mi ngi ci physique 100%. record yëgle kaay dikk ak ñun ci sunu gaynde yi sunu gone yi nga xamante ni ñi ngi ci record di ay ndaanaan kulifaat lul ndaanaan di U20 yi fa séenee amal seen demi-finale ak waa Tunisie à partir de 14h ca dëgg-dëgg lanu fa soxla yittewoo ko fa du leen lu dul ndam lu sedd guy aw jàpp waa Tunisie naari rijjee leen ban xam ne duñu seen moroom maa la ko wax café balaa neex saf jar mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Dambel kon say laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ñu jaajëfal leen jox leen dig daje jox leen itam seen wàccuwaay mbokk yi ba suba ak jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal def ko ci képp ku ñuy teewlu ci biir réew biti réew ak foo mën a ne rek ak fu mën di doon bëgg nañ la Moustapha Kamal maa ngi lay bëgg bu baax a baax kontaan nañu bu baax a baax waaye itam mbég ci yow ndax vraiment gis nañ ñu ñuy taxaw bu baax a baax kontaan nañ ci yow di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu rek waaw di kontaan ci képp ku ni teewlu bàyyiwunu kenn waaw mais Moustapha yow amal jàmm rek ay ca mi ngi noonu ñu bëggee nag waa café gi yëpp ñu ngi leen di bëggee jox leen seen wàccuwaay waaw ñu xel café gi naan ko ak yéen donc jël leen seen kaasu café yi ku ci nekk na nga këf sa kaasu café aca mu waay lii gën a neex ba taqaajoo ayca ñu dem ca ña nga xamante ni ñoom ñoo commenté mais nag yéen lii nag lu ñu ci wax Ziguinchor moom élèves yi dañuy jàngam lu ñuy def man daa élève boo xamante ni yow matoo sax ëmb gores espéro kas ñu ëmbal la ay téeméeri élèves ñu ëmbal leen 400 et quelque ci ay xale yu jigéen ñu matul sax ëmb nu bokkal leen ko nu dem waay gone yi de ca gone yi teel na noo fo nag waaye léegi lii nag moom nguur gi ñun nag duñ ci wax nag ñun sax jël ci ay matukaay waa ñu ci war a jël matukaay mu ma jaaxal xëy na parents yi waaye yow waa école ba nag waaye ku leen ëmbal jar naa laaj nag baax na ba kenn musée yi xoole kii taxaw naa ba kenn élèves yi léegi nag kana ndax ñi ci biti la kana jaaykat yi la kana mun daal jaaxle naa xaaral ma ñëw dem ba suba ak jàmm ak salaam xel sama café gii pulo yaa ne ci kaw jox naa la sa kaasu café naan ba simbaleexu sama waaye bopp ci Aboubacar Dabo yow it kenn nga ci man Adja Khady Dramé Aminata Fall manka nuyu di biggee Pablo di biggee bu baax a baax Cheikh Omar Diop maa ngi biggee Papa Thiaw di nuyu El Hadj Sakho bu baax a baax Lahat Diop Lahat borom Njaareem Ndumbe Tine Dame Kunta maa ngi koy nuyu Papa Diop maa ngi koy biggee Mor Seck bàyyiwuma ko maa ngi koy nuyu ji bi baax di bëggee Cheikh Wade également Asta Diagne distribution maa ngi lay nuyu ab sa géey noo def mbaa lépp jàmm ñàng lay bàyyi jaabi sama xarit yow gëj naa laa dégg na Mor Gueye Tafa Diop maa ngi kaa nuyu Tafa yow sama waay bopp nga maa ngi lay bëggee bu baax a baax mu nee na ma toujours Damel ay sama waay yaa baax Xaadim Diagne maa ngi lay bëggee bu baax a baax di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi Abdourahim Diop maa ngi lay bëggee sama waay ji démb yendu bi neex na de ma ne ko cuqur mbuuj na de ma ne chéri Sali démb yandu bi neex na la ko wax waaye guddi gee dàq nag maa ngi lay bëggee bu baax a baax di bëggee Salif également di bëggee également toute la famille suñu yaay raab yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax maam Fatou Sali duñ la fàtte bëggee nañu ñëpp ki tax ma bëggee leen nag xam ngeen ko daal liñ góor ay ca mi ngi noonu ñu nuyu nag képp koo xamante ne yaa ngi ñuy teewlu ca fa nga xamante ni moom moo di ca Gossas également di nuyu waa Pirum Ndëri Ndey Fall yaa ngi ci biir mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi doomi day doomi bàyyiwuma kenn seen mbokk seen xarit Fall Damel sët la ca buur siin bàyyi Serigne Saliou Mbacke chéri ku Mbacke ne kon gaañ ñi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf